cey Serigne Touba cey Serigne Touba 18 Safar ila Touba waa Sëñ Sayer Welakaan looy xaar ci soñña safar weeru ngëneel waa ngi ñëw xel war na dem ci safar. imaam ziar naa la weer wi moo di weeru safar soññee ci daawar bu yegg see mbégte dal ni tasar yëg-yëg yëngu na ngir yëg nañ ni weeru safar li tee mu ñëw bariwul xol yaa ngi teeru safar. murid yi ak xaadir ak tijaan yi ñépp defar seen saag ya ngir wuy si bii bis kenn du am ci naqar. moo tax ma jóg nàmm sam xel woo xalaat yi mu ñëw ma sot xalim xoosi daa kañ mbër ma woote safar. mbër mooma kenn la moo kennal borom bi ba kenn seenul pëndëm gis nga xéewal yaa ngi nii ni xasar. ndaanaan la daan ñépp raw mbooleem ku yàlla cëral dib xeej ji buur xëj ci mbooleem ruu yi jox ko mu yor. te daa bëggoon yàlla ak yoneen bi kum masa jur yoneen la koy tudde raayow bëgg daama ko yor. wéetal na yàlla ma wéetee nguur ci àll bu wéet tasori bam xëy ko def njiit fal ko màgg na cër. yàllaa ko yar lim ko jox moo tax ba kenn du ko jot moo sedd ñey seddu moom mi kenn topp ko bor. jëfal na yàlla jëfal yónneen ba jëf yu nu yéem moo tax payam ngi di yéem mbindeef yi ñépp la bir. màggal gu toll nii Serigne Touba ko am te gisal dëkkam bi ak taalibeem yi fépp am na fa kër. saa mbég ci moom raw na am xel ay xalaat jotu ko saa xol bi fu mu toll day naat ngir xalaat ci safar. imaam jëlaatal waxaatal wax ji neex na ci xol gisal murid yi bu bis bi jub si kenn du mer. fas naa ko yéenee dundal moom weer wi ngir lu ma am ci mbégte mooma ko mooy ngoy naa ci weeru safar. sa xel mi day dal su weer wi ñëw ni weeru safar xéewal gi day tuuru alxuraan danan ko nafar mbég ñëw na lor dem na xol yaa ngi di seddati ngir safar gi nan def yeneen ngir xamle weeru safar. 18 safar ni ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal.